bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbari an al abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla mi borom mi ndeefi tey julli di sëlmal ci gën a tedd ci ñi yàlla yónni ci mindeef yi te yónni ko mu nekk yërmaane ngir mindeef yi ak yi ñam ak i saxaabaam di ñaan gërëmal yàlla li gën a màgg yàlla na dotti ko ci kaw jaamu bi yàlla bi tey di nga yaakoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak mboolem waliyu yàlla yi nga xam ne jege nañ seen borom. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu waa diwaanu salawaat nu yëpp jullit te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte di ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne ñoo ngi ciy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. tey nag sunu salaatu gi mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman taxfiru bihima lii maxfiratan la danba ba'daha amin. muy salaatu ala nabi gu am doole ànd ak jégglu yàlla ak ñaan yàlla mu jéggal ñu mboolem bakkaar yi ba benn bakkaar du des. kon allahumma la ko tàmbalee mooy woo yàlla ndax mooy yaa allahu ñu soppi yaa uni daaga def ko mii muy allahumma. jullit sun borom mooy nga sàkku ci sun borom mu kañ tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg gi sun borom di tagg Seydina Muhammad ci almad oxla loolu mooy ak julleem. Seydina wa Mawlana ci sunu sang sunu kilifa Muhammad mooy tur bi nga xam ne mooy turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy roy kaayu jullit ñëpp. wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi ñaan yàlla sëlmal ci moom ak i ñoom ak i saxaabaam. waaye nag mu ne salaatan taxfiru bihima lii maxfiratan la zanba ba'daha ñaan yàlla julli gi yàlla jéggal ko mboolem ay bàkkaaram jéggal goo xam du bàyyi benn bàkkaar muy jéggal gu mat sëkk njéggal gu matale far bàkkaar yi yëpp du fi bàyyi benn trace. daal ne amin amin mooy allahumma stajib yàlla nga nangu ñaan. kon salaatu gu am solo mi ngi nii boole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñaan njéggal yàlla suturaal ko bàkkaaram far bàkkaaram yépp jëmmi salaatu ala nabi rek sabab la ci nangu ñaan waaye sabab la ci ñu jéggal la say bàkkaar ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxee. kon julli gu am solo mi ngi nii jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon salaatu gi mi ngi noonu muy salaatu goo xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko def. kon màggal yonent bi ak kañ ko julli ci moom def tawasul ci moom ñaan njéggal lu mat sëkk njéggal lu matale moom la ci ñaan. nga xam ne julli ci yonent bi rek day tax ñu jégal say bàkkaar rawatina nag nga ñaan ko ci biir julli gi waaye rawatina nag nga ñaan ko ñaanin wu am solo te mooy maxfiratan la zanba ba'daha nga xam ne jéggal gu matala la ci wet yépp far bàkkaar yépp ba mel ne musta am. ba noppi nag nga xam ne sun borom da lay jéggal gu mat sëkk gu matale ndax sun borom moo ne inna allaha yaxfiru zunuba jamia yàlla day jéggale bakkaar yi yépp. kon salaatu gi daal mi ngi noonu salaatu gu am solo la salaatu gu matale la nga xam ne mboolem anwaahul maxfirati rek sëñ bi indi na ko ci maxfiratu naam nga xam ne mboolem bakkaar yépp qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru zunuba jamiha innahu huwa alxafur rahim.
am na lu ñuy wax maxfiratun xaasa mboolem xeet yooyu yëpp na la ko sun borom jéggal mboolem yooyu yëpp rek sun borom jéggal la jéggal gu mat sëkk jéggal gu mat sëkk na la ko sun borom na ko moom la ci sëñ bi ñaan te yàlla nag ku yaatu ak njéggal la yàlla ku yaatu ak njéggal la mu ne laa zanba baadaha njéggal goo xam ne du bàyyi benn bàkkaar ginnaawam njéggal gu mat sëkk gu ëmb mboolem bàkkaar yépp du bàyyi maam yàlla suturaal la bàkkaar bi maam jéggal la pen ba ca waroon am far jeexantalu bàkkaar yi àddina ak àllaaxira ba noppi aar la ba doo ci delluwaat beneen yoon laa zanba baadaha muy njéggal gu mat sëkk jéggal bàkkaar yi weesu yépp ñu far ko ci sa registre duñ la ko laaj yowmal qiyaam nga xam day mujj fi ñu bind say bàkkaar weex tàll nga xam ne mel ne mosoo def bàkkaar ba noppi nag aar la ci lii ñëw ba doo def bàkkaar kon képp ku bëgg njéggalug sun borom njéggal gu mat sëkk na sax ci salaatu gii nga xam ne Cheikhul Xadim moo ko def ngir di ci ñaan sun borom di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam ak i sahabaam ba noppi nag ñaan yàlla jéggal ko jéggal goo xam ne ni du bàyyi benn bàkkaar set wecc ci bàkkaar faral la say bàkkaar yi yépp ba noppi nag aar la ba doo defati bàkkaar kon képp ku bëgg a am njéggaluk sun borom njéggal gu wér saxal ci salaatu gi di ko sikkar 33 wala 66 wala 92 wala 104 wala 111 114 129 148 158 wala nga di ko liggéey limub xafaar limub xafaar 1181 lim yi ba ci junni loo ci mën a kii rek ku ko saxal da nga am njéggaluk sun borom njéggal gu wat sëkk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu